jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi ñi ngi leen di nuyu di leen ziare di leen jaajëfal bu baax te nag ñu ngi fi dalal Serigne Abdou Lahad Dieye bu daral xel bu Serigne Saliou nga xam ne ñoom ñi nga xam ne fas yéene nañoo taxaw ñi nga xam ne ñoo wéradi xel depuis bu yàgg ba tey waaye tey nag dañoo fas yéene ñëw waxtaan ak moom ci yoo xam ne ñu ngi koy waajal rawatina daral xel bu Serigne Saliou boobu ban taxawaay lañ am ci jamono ji ñu toll Serigne Abdou Lahad maa ngi lay nuyu. waaw soxna Ami ñu ngay fay di la ziare di am mbégte ci def ak yow émission. di nuyu suñu mbokku caméraman bi. waaw di nuyu ñi nga xam ne ni ñoom ñooy waa suivre Infos Rewmi parce que dañuy am fierté di ñëw fii di fi def émission parce que gis na ne da nga koy bàyyi xel te lépp lu ñuy dugal da nga koy teg ci yoon. ayca kon tey ñu fas yéene waxtaane rek yéen ñi nga xam ne yéen a yor malade mental yi ci Touba nga xam ne gis nañ taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko depuis Covid 19 bi lépp loo xam ne am na rek taxaw ngeen ñi nga xam ne mooy ñu wéradi tey taxawaay bi lan la ak lu tax ngeen sos kuréel googu noonu muy àndawu tax ñu wéradi rawatina dalal xel bu Serigne Saliou bi. waaw soxna Ami ñu ngi lay siyaare bu baax di la jaajëfal laaj nga laaj bu am solo muy li tax ñu sos kuréel bi yaakaar naa kuréel bi moom kenn dutu ko présenté kenn fii ci Sénégal surtout Touba gi nga xam ne moom lañ ko sose gis nañ ne ñi wéradi xel bëri nañ fii Touba trop ca amuñu ko leen taxaw te it dafa jaadu dañoo bokk ci askan bi bokk ci société bi dalal xel bu sëñ Saliou nag jóg ngir jàppale leen ci moyens yi ñu am pour mën leen a jàppale te loolu bokkoon na ci li sëñ bi ñaanoon ci dëkk bi képp ko am problème boo fi ñëwee sa problème faju te gis nañ ne bëri nañ fi ca amuñu ko leen jàppale dalal xel bu sëñ Saliou ñu sos ko ngir ñi nga xam ne ay malade mental la ak ñi am ay problème dalal xel bi taxaw temm pour comme ñi ko yenn régions yi amee am ay dalal xel ñu sos ko fii ci Touba ngir fas yéene ci liggéeyal Serigne Touba waaw loolu moo waral ñu sos kuréel bi taxawaay bi tey ñëpp xam nañ ne yor ku wéradi dafa metti yenn saa yi nga jël kenn mu dagg la yenn saa yi nga jege nit mu ne la dooma laal yaakaar naa Ndeye Diop mi nekkoon garage Dakar ñëpp ràññee woon nañu ko ñu gis dara xel bu Serigne Saliou ni ñu ci taxawee ba delloo ko waa këram ba yàlla defee lii gën ci moom taxawaay boobu ak li ngeen di daj tey bu leen amee yenn malade mental da ngeen di yóbbu hôpital da ngeen di faj wala yéen da ngeen di sang rek toppatoo leen defal leen bàyyi waat leen non li ñuy def sang bi ak wat bi moom la ci nit ñi gis ci bëtam nit ñi mais mooy li ci gën a ndaw parce que dañuy jël charge malade yi nga xam ne dañu néew doole wala ñi nga xam ne seeni parents ñi ngi fi mais mënuñu ci ñoom dara mën nañ ci citer ay cas yu bëree bëri mais xam naa day xaw a xat parce que yóbbu nañ fi Dakar ay cas ba tey jii may waxe yow am na malade boo xam ne ñoo ko yoroon ba yàlla dogal mu génn àdduna ci suñuy loxo yóbbu ko jànnatu defu ci ordonnance yi war yëpp ba tey jii lañ ko denc ginnaaw tàkkusaan léegi ak yeneen cas yoo xam ne nii nañ koy jànkonteel ci biir dëkk bi ci yu bëree yu am différence gis nañ ne métti na trop bi ñu koy def mais nag comme liggéeyal yàlla la liggéeyal Serigne Touba ñu fas yéene dem ba jeex te gis nañ ne ñu ngi koy defal bëgg nañ ko waa dëkk bii tamit bëgg nañ ko te ñooñu mënuñoo ñàkk ku leen taxaw parce que bu leen seen i mbokk taxawee mbedd mi gedd leen bon ci société bi leen bokk quoi te li leen dal mën nañu dal tey mën nañu dal keneen ëllëg loolu tax ñu am pas-pas pour jóg taxaw yemuñu nag ci sang beeg wat bi day li fees rek mais ñi ci jël en charge ak ñi nga xam ne delloo na leen seen i dëkk ak ñi ci faj ba mu wér am na ñoo xam ne faj na leen ba mu wér yàlla dogal na loolu am na ñoo xam ne yóbbu ci préfet ak sappoor ak gendarmerie tey dañuy yombalal suñu liggéey ba yenn cas yi bu ñu ko amee préfet moo koy jël en charge yóbbu ko Dakar dalal xel kon loolu fierté la ci ñun acca comme ni mu ko waxee rek ne fierté la ci ñoom muy malade mentaux yi nga xam ne ñu ngi ci mbedd yi ñu taxaw di leen jàppale rawatina seen wàllum wér-gi-yaram jamonoy Covid 19 métti woon na trop ndax bi couvre-feu bi amee état d'urgence bi am na ñoo xam ne mënatuñu woon am fu ñu lekkee ndax waxtu wi ni ñu doon tëdd ñoom doon nañ génn di leen yóbbu li nga xam ne mooy ay reer pour ñu lekk waaye nag li gën a indi waxtaan wi tey mooy taxawaayu màkkaan bi nga xam ne fas yéene dañ koo tabaxal ñi nga xam ne mooy ñu wéradi xel ndax yaakaar naa ne muy lu am solo loo xam ne dem nañ ci Serigne Mountakha Bassirou ba mu jox leen digal tey taxawaayu ni ngeen amee pàkk bi rawatina ngeen bëgg ko tabax ngir ñi nga xam ne mooy ñu wéradi xel waaw parce que dañu gis ne xam nga liggéey bi bu fekkee da nga yem ci sang di wat rek di bàyyi muy dem doo am suite te it bala ñoo mën a feeñal suñu liggéey wala li ñu bëgg Sénégalais yi xam ko waa Touba xam ko mooy ñu am màkkaan parce que foo dem ci Sénégal bu ne dalal xel dañ lay wan kër gaa ngi nii nga xam ne yenn cas yi doo leen mën a bàyyi ci mbedd mi doo leen mën a sang di leen wat amuñu fu nekk loolu la waral dalal xel jaayante ci seenu ñaq ak ñaqu nit ñi nga xam ne dañuy génne ci mbedd yi di ko laaj gis ne kat sang beeg wat bi am na solo mais li gën a ëpp solo mooy ñu am kër am fa ab centre boo xam ne dañ leen fay téye bu fee médecins yi mën a ñëw du ñu fa fekk ñu leen koy fajal suñu bopp yàlla dogal ñu doon def ay démarches bu yàgg ba léegi metti woon na nag mais pour le moment nii am nañ 6 terrains yoo xam ne ñu ngi ko amee fee Tawfekh génn nañ plan bi dem nañ ci sëñ Mountakha Bassirou ba mu jox ñu ci ndigal wax nañ dañuy boole ak sëñ Cheikh Lappé loolu nag licence yi mooy li nga xam ne moom lañ jublu pour war a teg xeer bi pour war a defar màkkaan moom loolu mooy li nga xam ne mooy yéene bi nga xam ne moom a dalal xel am fi mu nekk ca loolu lañu dëgmal ca jàpp gis naa ne lépp lu ñu dëgmal rek buñ ciy jubloo yàlla lañ ciy jàppale dañuy dikk ci dalal xel ndax ñu bari damay dégg yenn saa ñu ne ñaari kuréel ñoo nekk Touba
amaana dinañ gën a dikk ci plan bi gën a dikk ci waxtaan waaye foofu dafa soxla ñu leeral ko wala ñu waxtaan ci ndax am na ñu naan ñaari kuréel ñoo nekk biir Touba ñaari kuréel yi loolu ñooy tontu ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon. waaw ñaari kuréel yooyu ñu koy wax du ñaari kuréel benn kuréel la ñaari kuréel yi ca départ ba benn kuréel la woon mais dañu dem ba ci biir ñu waroon a def bureau fal ay membre parce que kuréel bu mel ni boo ko yoree da nga koy teg ci yoon pour war a am li nga xam ne moom mooy récépissé ki nga xam ne moo sosoon dalal xel bi jiite woon ko Xabaan Gueye mu ne moom mun xamul yooyu daal du dox ci loolu comme moom dafa woote ñu wuy si ko rek ni ñu ko wuy seewoon noonu la ñuy demee te ñu jot ci préfet mënuñu li ngeen di def am na solo mais da ngeen di wuti ay kayit ngeen sos def bureau am secrétaire général am président am coordinateur comme ni ko yenn bureau yi amee li ngeen di am li leen nit ñuy jox ngeen ubbi compte banque di ko ca def moom mën na du def loolu xaalis yàqu ak kenn loolu moo waral nag ñun ñu bàyyi ko fa sos suñu kuréelu bopp dem def suñuy këyit ba yàlla dogal na suñu certificat déposé nañ ko ba am suñu récépissé macha allah waaw moom nag mu continuer yor rajoom di wër di laaj jàpp naa ne sax fi mu nekk daana wër di laaj mais fi mu ne mënatu ko parce que lu dul dëgg du yàgg lu dul dëgg boo ci amee mu bëgg tubéy moom daal dana ciy réer mais nekkul ñaari kuréel ñi nga gisoon ñuy sol t-shirt noir yi ñooy solaat t-shirt yu bleu yi kon benn kuréel la nekkul ñaar ñu bëri dañ koy laaj mais nañ jàpp ne benn kuréel la parce que ñiy sang di wat ñu ngi leen di gis ci état d'urgence bi daaw couvre-feu bi mu amee ñu doon togg ay reer di joxe ci jumaa ji di génn ñu ngi leen di gis ñi am social fële jànnatu ñu leen di jàppale benn kuréel bi la moo nekk Touba bu la neexee nga vérifié doo gis beneen kuréel ci biir Touba buy liggéey li war di laaj nag xëy na def sa bopp mën na nekk aywa daral xel bi ci wàllum koppar ndax instant bi koppar gi taxaw na bu baax ndax ku xam Touba rek xam ci nitu social lañ waaw nitu social nag mais ma wax la foofu benn affaire koppar yi taxaw man du ma ne la sax taxawul mais ñi koy jàppee amewul noonu parce que daral xel bi li muy dépassé dafa bëri macha allah nag am nañ suñu oto boo xam ne ñoo ko jëndal suñu bopp muy Mbacké Touba bu amee kay def ko yëpp ba météo ko suñu couleur ba def ko lépp wàllu koppar bi tamit li ci ëpp mooy ñi nga xam ne nii fukk yi ak juróom yi waa marché bi joxe mais nekkul benn kilifa wala benn soutien boo xam ne mën nañ ko jot bu am solo bu mën a cité ne kat lii nit moo ñu ko jàppalee wala boo ñu defal lii xëy na li ci kanam bu ñëwee ban xam fi dalal xel bi jëm di leen ci jàpp maire taxawoogu leen Abdoulaye Ka dem nañ fa demaati fa Touba ci kanam moom daaw ci état d'essence bi joxoon nañu benn chèque boo xam ne xawoon na takku demaat nañ fay sëñ Habib barki démb bu mu yëkkati 50 000 barkeeloo ko ci kër gi waxoon ne su plan bi àggee na ngeen ñu ko indil kon ñooñu ñu ngi ciy jàpp ñu ngi ñuy suivre ñu ngi bàyyi xel li ñuy def waaye maire daal ba tey gisagu leen taxawaay léegi moom gisaguñ taxawaayam demoon nañ fa nag ci sëñ Sidi bi nga xam ne moo topp ci moom parce que mënuñu ko woon a gis maire dafa naqaree gis mais sëñ Sidi moom gis nañ ko bu guy mbind nga xam ne moo fa topp daaw ci jamonoy koor gi la woon mu jàppoon ci moom it dagg kartam yëkkate woon ci ceeb ak yooyu jox ñu ko ne woon nañ fi ñëwaat demaat naa fa ginnaaw bi ay yoon mais day xaw a xat waaw ayco kon ñu daal di continuer li nga xam ne mooy makkaan mi ñu war a defal li nga xam ne ñoo wér di xel tey comme ni ñu ko waxee léegi ginnaaw bi ngeen jotee ndigalug Serigne Mountakha Bachirou suñu yaakaar tey ëllëg ngeen am ci ndigal ba mu ne dina leen boole koo xam ne dina leen taxaw kañ ngeen bëgg a def plan bi ak nan ngeen ko bëgg a liggéeyee ak nit ñi nga xam ne ay bonne volonté lañ dañuy def sa yàlla tax yor nañ seen alal macha allah waaye nag yàkkamti nañ lool pour def ko ci yoonu suñ borom lan nga leen di dénk jamono ji ñu toll ci kuréel li ma leen di dénk rek mooy ñu xam ne dalal xel bu sëñ Saliou ay boroomi kër ñoo ci nekk ay ndaw ñu dëkk ci dëkk bi mais bëgg a defar dëkk bi bëgg a liggéeyal sëñ Touba te gis ne jaamu yàlla bi gën a rëy mooy ci jaamam yi parce que yàlla dafa wax ne wala xadd karam naa bani aadama ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy dimbalee ñi matadi ay doomu aadama la léegi nag comme dalal xel doon na jéem ba agsi fii tey kenn du laaj dalal xel bu sëñ Saliou ndax kookol wax rek xam na ko léegi nag li des mooy li nga xam ne moom mooy makkaan mi yaakaar naa plan bi génn na tegu xeer bi tamit dafay dépendre ci sëñ Mountakha ndax nit mënoo dem joxe sa kàddu ne lii leen bëgg a def ban nañu dana leen yabal heure day des ci moom rek bu ne woon suba mu yabal sëñ Cheikh Lappé bu ñëwee ñu teg xeer bi suba commencé di ndax am na sax ñu commencé di jaayante ci ay ciment ak ay fer ak yu mel noonu waaw lépp loo xam ne daal nit mën na ko ci jàppale ko dalal xel bu sëñ Saliou nga xam ne fi nga koy def réerut ay ndaw lan ñu dëkk biir Touba sos kuréel ngir liggéeyal ci sëñ Touba mais kër gi ku ñu xam ne nag ay millions moo koy def parce que bu dee sang bi mën na ko suñu bopp wat bi noonu mais nag kër moom ku ci ne xam na ne li koy tabax xam na ko surtout centre lu ndaw centre bi ban taxawaay ngeen ci bëgg a def ci biir mooy fas yéene ngeen wut ay docteurs yoo xam ne seen xam màcc na ci ñi nga xam ne dañoo wér a waaw taxawaay boobu gis naa plan bi am nay salle yu bëri yoo xam ne expliqué nañ ko ci ba fi ñu ber góor ñi fi ñu ber jigéen ñi dëgg yàlla muy plan bu riche boo xam ne moom la ñu pare ngir defal ko ñi nga xam ne ñoo wér am mosquée am appartement góor ñi ak yu jigéen ñi ci wàllu médecins yi tamit kër gi rek la ñuy xaar parce que man mii di wax ak yow ci turu dalal xel bu sëñ Saliou am na kuréel boo xam ne ñu leen di wax waa diffusion santé mentale ci turu Reposam nag benn kuréel la bu ñu sos boo xam ne ñi ko sos mën naa ci cité ku mel ni docteur Augustin Tine yaakaar naa ñi ko xam bëri na ak Khouradia Ndiaye ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo sos Reposam li ko tax a jóg mooy
kuréel yi nekk Sénégal yëpp nga xam ne ñoom ñooy saytu ñoo yor wàllu sentimental ñu lëkkale leen ñu nekk benn ba ku ci nekk soxla boo am ñu mën laa fekk foofu defal la ko te loolu balaa ñu koy mën a am ñu am centre médecins yi pour le moment bu ñu amee malade ñun ñoo koy yóbbu Dakar ñu faju ko mais kër gi bu paree am nan médecins yoo xam ne ñoom pare nan ak ay psychiatre pour ñëw du ñu fekk si chaque 15 jours du ñu jàppale te loolu moom kër gi rek la ñuy xaar waaw may félicité tamit groupe Reposam parce que Reposam tamit def ci liggéey bu rëy bu ñu gisee foofu jël nañ ma fi yóbbu ma Mbour ñu def foofu séminaire ci 14 régions yi nekk Sénégal yëpp fu ci nekk ñu am fa représentant ba fi mu nekk man mii di waxee man maa nekk représentant Reposam boobu fii ci région Diourbel ba sama certificat mi ngi ak man macha allah waaw kon ñooñu pare nañ pour jàppale ñu macha allah comme ni mu ko waxee woon rek ay kuréel yoo xam ne pare nañ pour jàppale leen ñuy woowaat ñi nga xam ne mooy bonne volonté yi ñi nga xam ne bëgg nañu jàppale nit sa yàlla tax ndax kenn bëggul gis ci nit mbedd mu tilim taq ñu ne kii kat dafa wér di xel buñ sañoon seen i mbokk téye leen seen i mbokk buñ sañoon téye leen waaye nit dina toll foo xam ne amaana xëy na di nga ko bëgg a téye woo daaye doo ko man ndax yenn saa yi nga gis yenn saa ci internet bi yenn vidéo yoo xam ne ñu wér di xel am na yoo xam ne naqaru xol rek mooy leen di jàpp wér di wuñ de naqaru xol la ñuy yor téye ko seen xol ba mu teg leen yenn yi ba ñu génn ci mbedd mi ñoom it ku ne lañ ciy taseel amaan dinañ taseel ku wér di dinañ taseel bandi lu ne la ñuy taseel waaye kuñ mënti taseel nag dinañ affronter ak moom dinañ waxtaan ak moom ba génn ci ak jàmm ak salaam muy képp fu waay mën a nekk rek ñi xeebuñu saako ciment xeeñuñu benn fer xeebuñu dara lépp leen waaye mën a dimbale ngir dalal xel bu Serigne Saliou bi taxaw ngir Serigne Saliou gi ñu ko tuddee ba mu mën a taxaw ba nit ñi mën ci def seen addee di ci def dara di dimbale ñi nga xam ne ñoo wér di xel ñu ngi leen koy ñaan waxtu wi ñu cërale woon li ci des bareetul lan ngay tàggatoo wala lan ngay dénkaan askan ndax ñëpp xam ne Sénégal ñuy dimbale nit sa yàlla tafa fi nekk rawatina ñi nga xam ne ñooy suñu mbokk ñi nekk waa bitim réew. waaw li ma leen dénk rek ñu nekk bitim réew jàpp naa ne gis nañ bitim réew foofu li fa am parce que bitim réew boo xoolee da nga naan sax amul ay dof amul ñu wér di xel te ñooñu ko ëppale fuuf mais dañ ko organiser ba képp koo xam ne da nga wér di ñu jël la yóbbu la ci seen tànta yi doo gis kenn koy dox ci mbedd mi yéene boobu tey la dalal xel bu sëñ Saliou am ba tax mu sos kuréelam ngir ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci mbedd mi ñu jëlee leen ci mbedd mi yóbbu leen ci kër yi kon liggéey bi daanaka jërut ñu leen di présenté waat fi ñu jaar ak fi ñu jaarut liñ di woote daal di lancé appel moo ñu ñëw jàpp ci ngir liggéeyal ci yàlla jaamu ci Serigne Touba ñu am centre boo xam ne day mucc ay fii ci Touba ba ñu nekk ci mbedd mi ñëpp ñu mën leen a jël yóbbu leen ci biir kër yi ba ku ñëwul ci Touba xam ne kat Touba am na beneen xar kanam bu bokkul la bu njëkk bi amoon nga xam ne da ngay gis fii koo xam ne yaramu neen lay def ku xaawi ay suturaam di góor di jigéen nga gis jigéen boo xam ne xale lay doon nekk en état ci mbedd mi état de grossesse daf ci bëri am na boo xam ne ñoo ko jël ndeysaan moo amee doom ci suñuy loxo ba fi mu nekk may nan ko may ngeen ko jëkkër wallaay laa sin dem na ba wér may nan ko jëkkër bi amee doom xam nga loolu lu doy waar la kon ñuy woo ñëpp surtout nag autorité ak bonne volonté yi ñi nga xam ne nii defal yàlla rek moo leen ñor ñu ñëw jàpp ci liggéey bi ñu am centre bi pour mën a jël ñi nekk ci mbedd mi yóbbu leen ci biir kër yi ayca nga joxe numéro téléphone yi nga xam ne képp ku leen bëgg a jot mooy dara xel bu Serigne Saliou di nga leen jot ma joxe 78 585 36 69 585 36 69 numéro bi am na mooy suñu Orange Money képp ko am cas tamit boo ci wootee wala nga bëgg lu gën a leer soo ci wootee dinañ la wuyu bureau bi mi ngi nekk Gare bu Ndaw am na tamit numéro Tigo moo am Wave rappelé ma ko mooy 76 533 79 88 79 88 boobu tamit am na Wave képp koo xam ne bëgg nga ci jàpp ci dalal xel bi wala nga bëgg ci dugal sa loxo soo ci wootee dinañ la wuyu loo ci dugal tamit mu leer na la agsi na ci fi nga ko bëgg a dugal incha allah ayca jërëjëf nag waa suñu mbokki Dakar yi ku mel ni président Abdoulaye Guèye mënuñu fi toog ba jógee ci dañ ko sant bu gërëm waa ministre de la santé action sociale moom moo ko jiite nekk ko am solo di ñu bàyyi xel di ñu siifar di ñu topp boobu ba léegi kon soxna Ami jërëjëf am nañ kontaan bu baax a baax ci émission bi donte gàtt na nag waaye xam naa beneen mooy gën a yaatu ay ci jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant sëñ Abdou Lahad bi nga xam ne mi ngi ci dalal xel bu Serigne Saliou ñu doon waxtaane mu lépp rek ngir ñi nga xam ne dañoo wéra di xel ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal